Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare بفيك يا الله وفي الجراح nekk na ci jam-jam yi alqisaasu fayantooga fil hamdi ca tey ga illa fil matalifi ndare ca sànkukaay ya di caa jublu sànkukaay yi bakkan yi maa li nga xam ne buñ ko defee nit xëy na mu dee mislul ma'mumati kem ma'muma wal jaayifati ak jaayifa wala mu naqilati ak mu naqila wal faxiisi ak dagg ab lupp wal unsayni ak ñaari waa yàlla ya wa sulbi ak ndigg wa nax yi ak lu na ne moom fa fii kulli zalika nekk na ci mboolem loolee addiyatu diya nee na mboolem xeeti jam-jam yi lu ci waay jam nit te tey ko rek su fekkee mënees na koo fayul dañ koy fayul waaye nag bu dee loo xam ne bakkan mën na caa des moom li mu ko def moom bakkanam demu ci mooy tooñ na ko waaye moom faatuwut waaye la mu ko def daa rëy rëyaay boo xam ne koo fayu ci moom mi moom xëy na bakkanam des ca mel ne jam-jam ma moom bi nga waxoon mooy jam ko ba àgg ci yóor ga mbaa jaay fa filis waxaan nga ko léegi mooy lan ak mu naqi la ak lu dagg ab lupp ak dagg ay ñaari waay yàlla wala damm ndigg yu mel noonu ku ko def nit sam te tey ko du tax ñu fayu ci yow ndax dañuy bañ dagam kee nga ko def moom faatuwut xëy na yow ku la ko def yow nga faatu kon dañuy bàyyi rek te fay lañ ci war a fay ba tax ñu yëpp dañuy fay diyee ji rek wala taxmilu du yenu alxaqilatu giir ga xatt la xam din rayuk tey wala ictiraafan du caageenu tudd bii ca rey ga nee na kat koo xam ne rey ga mu rey moo ko tey bu fekkee fayuwuñ ci moom moo xam dañ koo baal moo xam daa am lu tee ñu fayu ci moom ci yoon dégg moo ko tey rek moom dong mooy fay lañ ci war a fay waaye fayu ba mbokk duñ ko ci fay le dara bu fekkee ne itam la soxal rey ga moom moo ko wax ndax moo wax ci tey bakkanam ni man kat maa ko rey waaye soxewul ci ay seer yi soxewul ci xasaamatu moom moo wax rek maa rey diw kon su boobaa moom dong mooy fay la ca war waaye famille ba mbokk duñ ko fay le dara giir gi kay la mu war a fayle kooka mooy bu fekkee ne la soxal rey ga mooy ci ay seere wala xasaamatu waaw kay foofu la giir ga di faylee kooka mu mel ne kenn ci ñoom rek ku nekk gàddu ba mat waaye léegi moom moo rey te tey wala boog moo wax ne man maa ko def su boobaa moom rek mooy fay wa taxmilu dana yenu min jiraahil xata yi ci jam-jam yi tëyeeful maa la nga xam ne kaana nekk na xadra sulusi di kenn ceer ba faak sara topp lu ko ëpp ne wamaa loo xam ne kaana nekk na duuna sulusi di yees ceer ba fa fii maalil jaani nekk na ci alali aji tooñ ja famille bi muy giir ga lañu yanule waaj a tooñ mooy loo xam ne mat na ceerub diye mbaa mu ëpp ko waaye loo xam ne matul sax ceerub diye moom mu waaj ci boppam moo koy fayal boppam waaye kenn du ko fayle wa amal ma'mumatu daal ma'muma wal jaayifatu ak jaayifa hamdan ci tey fa qaala wax na malikul malik ne zalika loolee alal axirati war na giir ga fa qaala waxaat na it aydan ba tey ne inna zalika naka loolee fi maalihi nekk na ci alalam illa an yakoona na rek bu dafa nekk xadiman di aji ñàkk fa taxmiluhu kon dana ko yenu alxaqilatu giir ga li annahuma ngir naka ñoom ñaar laa yuqaadu deful fayantoo min hamdihima seenu tey jam-jamu ma amoon ak jaay fa bu ko kooka tayee tey ne woon moom mu ñàkkoo tey ñooye moom desu ko fayantoo ndax dañuy bañ dañ ko fayoo ci moom mu far faatu lu mel noonu Malik da caa wax yaari wax benn ba mooy moom ma tooñ na ko giir ga fayle ñu fay kooka mu matal alalam ndax ndegam kenn du ko fayul kon walis naa jéem fay ko alal ba mu mat jooju wax lañ sukkandikoo waxu ñaareel ba nag mooy Maalik dane su fekkee ne waa ji am na alal jum mën a fayee kon menn moom dong mooy fay waaye famille ba duñ ko fayle bu fekkee daa ñàkk nag famille ba door koo fayle ndax bañ kañu tooñ ñàkk ñaari yoon waaye jàppal ne wax ji mu njëkk wax mooy mu am alal ak mu ñàkk am alal ñooye moom moo giir ga ñoo koy bokk fay rek jooju wax lañu sukkandikoo
bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fiika ya Allah